buñ demee ba dara ñor na lu lekk ak naan ak ndamonte ci oto yu rafet ak tabax yu rafet tubaab bi lépp bëggoon am na ko te loolu day loolu donnewuñu ko ci islam donnewuñu ko ci principe yi ñu Seexul Xadim jàngal ñàkk itte ci lépp maanaam nga xam ne dara ñoru la bu dee mbirum adduna ñoru la bu dee mbirum yàlla ñoru la te loolu yàlla daf ko nattoo ab Sénégalais li ma gis mooy dara ñoru leen 100% benn luwaay bëgguñ ko luwaab yàlla bii yàlla indi woon boo ko indi woon ni moom laa bëgg mu dox ñun la du fi dal lu ci dal luwaab bii nga xamante ne moom la tubaab bi indi lii bu ko doxalee seen adduna mën naa mu jàllee luwaab boobu it ca pegg ba la ñuy jaar waaye xalaatu ñoo jaar ci digg mu mel bëgguñoo jaar ci benn luwaab te amuñ benn itti ci dara te suñu tubaab loolu du ay principe am li mu doon digal ñun mooy nga am itte ba ci mbirum adduna sax nañ ci am itte nit ñi nga yëngatu ci adduna sax na ci sa itte kawe ba mel ni yàlla tax liggéey comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni na nga sàkku adduna ba mel ni da nga fi sax ba faaw di sàkku ëllëg ba mel ni ëllëg ngay faatu doxin woowu la mu Sëñ Tuubaa digal Sëñ Tuubaa nee na fa aali himmataka fi umuri dunya wa uxra tahza bil ujuri sa itte nañ ko kaweel ci mbiri adduna ak mbiri alaxira wala tualliqha bi shay'in fi zaman min an-naqa'is bi sirrin wa alam sa itte bu ko aj mukk ci benn manka lépp luy manqué ci lu nëbbu ak lu feeñ bu ci aj sa itte daal ne wala turaaxi mawdia tashmiri béréb boo waroon a farloo fexeel bu fa yambare mukk wajtani bi rukuuna li taqsiri gàttañ lu it na nga ko moytu maanaam lu mën a doon na nga ko topp ba ca dayoo ba waaye bul gàttañ lu ci dara kon principe yooyu bu fekkoon ñun jaar nañ ci danañ taxawal adduna taxawal alaxira du ñu jéggi adduna ci ab naar duñ ko jéggi ci ab tubaab ndax indi yàlla jox nañu ko kilifa gu mat kilifa mu war na yoon woo xam ne te moom daf caa jaar ba jàll te ba mu ci jaaree résultat yi mu am ku ne gis na ko te buñ ci jaaroon duñ toppi ab tubaab duñ toppi ab naar dinañ am résultat yi ñu bëgg ci adduna ak alaxira kon fexe ba dellusiwaat ci li ñu sëriñ bi doon woo doonaat ay murit fexe ba jàngee ko na mu ko doon dundee ak mag ñun jikkoon a àndal yoon ba mu daan tegee ñu fexe ba jëm koo xam loolu lu am solo la ci nag mu mel ni Sëñ Tuubaa alxasul fikri boobu daf ko dégg bu yàgg la ko dégg te it noonu la doxee Sëñ Tuubaa xeexut ci daaneel ay tabax ñu naan moo ko daaneel di ko muy làqu jarul foofu Sëñ Tuubaa nee na leen wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun mun leen wax gi ngeen wax ne damaa jóg ngir jihaad wax ngeen dëgg inni li wajhillahi jalla ujahidu damay jihaad ngir jëm yàlla waaye nag am na sama lu may jihaad ndax day yore ngànnaay ay kënu di jàkkaarloo di xeex ndax dafay andi ab réewal ci am réew nga xam ne dafay yàq réew mi ba jàmm du fa amati ndax dafay toj ay tabax dem làqatu jëm kenn du ko gis ñu di ko wër mu doon aw ay ci àddina bu daj kapp dafay jihaatewut noonu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhaymin shahidu man maa ngi jihaad ci ay xam-xam di xamal nit ñi yoon wi ñu war a jaar ci wax ak ci jëf mooy bil ulumi wa bit tuqaa damay jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla doon kuy jaamu yàlla di liggéeyal sama wasila te loolu yàlla seere na ko sëriñ bi xupp nañ ko ci ay ngànnaay jël nañ ko exil ko sonal nañ ko bun ba xataal nañ ko lu ne def nañ ko waaye ngànnaay boobu doxut xupp doxut tumurankel doxut ñu essayé beneen ngànnaay bi ci des te ñaari ngànnaay yooyu lañ am muy xupp la ak neexal la neexal nañ ko ndax neexal bi mooy am na benn croix bu ñu andi boo xam ne croix boobu dañu wax ne kooku ma sant takk bu ñu àttee fukki nit ba war leen a tëj bu ñu génnee daje yow jégal nañ leen ci daraje croix boobu ñu ne ko dañ la ko bëgg a takkal nga am garaat boobu mu leen soxla moo ko teg bët yaa fi sañ a woote diine islam keneen koo fi dootuñ jàpp la léegi nag bi nga ko waxee waxtaan na ci kenn nen mag koo xam ne ni ko rafet ñu ko abal kii moom xéwal la sëñ bi ni ko man de li ma gis ak li nga gis bokkuñu man damaa gis ne dañu ma daan xeex ngir diine tey nag dañu maa bëgg a jël di ma xeexee diine ma doon ngànnaay di ñu xeexee diine dégg ma wala ci laa dem fasaase bañ ko waxee ni ko noo ko bëggee mu ne leen képp kuy seere ni yàlla rek kay buur Muhammad ab yonenteem ko ci sama wakkale ba pour wan leen ni leen ay différence amul ci diine islam ba mu wuti ab ceet ndax buñ ko wutee jox ko autorisation ni ko yow képp yaa fi sañ a woote diine ëllëg danañ ñëw ni ko yàq nga ci nangam daal di coupé autorisation bi léegi dootu doxati bu boobaa xeex bañ xeexoon daal dox waaye lépp luñ mas a xalaat na lu ko kawe ba défendre ko ñor googu nag war nañ caa dellu baax a baax jàng Sëñ Tuubaa mooy kan pour xam ko léegi nag jamono bii ñu toll moom li ma gis mooy xeex bi ñu ngi ko jëmee ci am na ay moodu yu nekk bitim réew ñu ngi nekk Amérique ñu nekk Israël ñu nekk fenn loolu yëfar yi wax mooy yéen ñu baax ngeen yéen seen islam bokk ak islamu arab yi ndax arab yi dañuy toj ay tabax ak daana ay nangam di andi ay terroriste waaye yéen ñu baax ngeen yéen da ngeen am jàmm dëgg la ndax ci loolu la ñu Sëñ Tuubaa yar Sëñ Tuubaa li mu yar mooy
nañ xool dëgg gi nga xam ne mooy dëgg di jaamu yàlla di liggéey te bañ ca abole ay kafa ki day léegi jihaad ji gën a rëy ci jihaad ji mu Sëñ Tuubaa indi mooy dëgg gi nga indil fexeel bu nekk ci bu la ci kenn mën a jële caaxaan yee kee nekk léegi seen fexeel bu mu la ci mën a dugal léegi ñaar yi képp la ñu jàngal mooy suñu jihaad bi caaxaan yee kenn nekk fexeel bu mu la ci dugal mukk dëgg gi nga nekk fexeel bu la ci kenn mën a génn loolu li fekk murid baa ngi ci maa ngi ci jihaad ji Sëñ Tuubaa indi ñun digal ñu tam daaneen tabax waaye nag nañ bàyyi xel lam nañ bàyyi xel ne ñooñee ñu nuy wax naan yow seen islam ak seen bopp bokkul yéen mel yéen ñu baax nga ñoom baax ñooy suñu mbokk parce que ñoo bokk pas-pas ñooy suñu mbokk ñii dina ko wax duñu suñu mbokk parce que buñu sañ li ñu taxawal dara du ci taxaw loolu nañ ko bàyyi xel nañ bàyyi xel ni ñun principe bi la Sëñ Tuubaa digal du daanal ay tabax du réewante di yëngal am réew waaye dañuy nekk ci dëgg gi te kenn duñu ci mën a jële caaxaan yi joxaan caaxaankat ba nekk nañ fexe ba di ko daan te du mën a fexe ba dugal ñu ci ñun loolu la ñu digal mooy suñu jihaad waaye ka am principe bu nag léegi di daanal ay tabax mbaa di ko jihaad nen kooku noonu la ko déggee te aw dégg na la ci islam buñ ko noonu mokk ci àdduna ndax Sëñ Tuubaa li ñu digal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon nañu képp ku dugg ci biir safa si bokkoo saar ngeen ko rey loolu la yonent bi waxoon ku dugg ci biir jullit bëgg leen a xaajale rey leen ko Sëñ Tuubaa li ñu digal mooy wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani na nga sopp ab jullit ngir ngëm yàlla yéefar bi na nga ko bañ ngir kéefar gi ngir weddi gi nga del ñun loolu la ñu digal daal ne walaw ata ilayka bil jinaaya zaaka wa za bil maali sil kifaaya doonte kii bokk ak yow xaqida bi pas-pas bi daf laa tooñ kee di la indil ay alal ju day sëkk it indil la 40 milliards ni la defal ko ay fowukaay yu gën a foofu pour yàq seen diine loolu la mën a defal looy na nga xam ne jullit mooy su bokk rek kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax yàlla li digal mooy teeng ànd ak yéefar yi yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yalunakum min alkuffaari wal yajidu fiikum xilsa mooy nañ gis ci yéen ak teel léegi def na it na ngeen roy Ibrahima ndax Ibrahima ak waa këram la ñu waxoon yëfari mooy inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduuna min duunillah kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al-adaawatu wal bagdaa'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu mu mel ni Sëriñ Tuubaa moom li soxna Aïcha waxoon ci yonente bi ni kaana xuluquhu al-Qur'aan Sëriñ Tuubaa moom itam loolu lañ koy jox dañ naan ay jikkoom mooy alquran lépp loo gis ci alquran mu digle ko melukaan wala melo ndax bu dee xel sa boobu alquran digle ana nu mu waxee ñoom waylun liman ila nasara maala li kay yanaala bikran aw maala wax nañ tuskare ñel na ku jeng jëm ci nasaraan yi ngir bëgg a am daraja maa nga bëgg a am alal ak daraja képp bu taxay nga jaay sa diine jënde ko tuskare ñel na leen leen yaa ayyuha alyahudu wan nasara baarastumul muntaqiman jabaara yéen yahud yeeg nasaan yi na ngeen xam ne yàlla mi doon muntaqim di jabaate moom ngeen di lewtoo daa ci teg ne subhanahu wa huwa alkarimu wassabuur bi xilmihi baarasahu kullu kafar lim lewet te mën a muñ day moo tax yëfar yëpp di lewtoo moom dem na ba ci biir mu teengal ne leen waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tabban lahum kon xel sa la doxee ak ñoom bu dee ci ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom diine lépp am jàngale ci noonu dafa bokk ak ñoom jenn diine nga xam ne wuute aw déggin képp moo dox suñu diggante ñoom loolu buy wax ak ñoom waxeenu ku leen di jàngal xam-xam lay waxee ñoom waaye waxi wut ak ñoom kuy gaar déedéet ndax ñi nga xam ne dañuy dund ci beneen jàngukaay bu bokkut ak jàngukaay yu tasawuf ba tax ñu jàpp ne tasawuf wër ak ay jaawale la bu wax ak ñoom dane qultu fa jiilu da samaani jahilu ilma tasawufin fa xayran ahmalu mu ne xam naa ne day lu ëpp ci maasug jamono bi ñu toll dañoo réere xam-xamu tasawuf ba tax na neenal nañ yiwu bare bare daal ne wa jahilu bi kawnihi xayra isjahilu bi kawnihi sabila li hadratillah réer nañ ni tasawuf mooy yoon wi lay yóbbu ci péew yàlla te ku ko réer di sooy nga lu bare bare wa jahilu bi kawnihi xayra zoxar yawma tarabuni isal hawlu xabar réer nañ ni mooy nga leen ci tee ci bu demee ba ci yëpp teew wa jahilu bi hawsi istiqama wa manihi alfata min almalama réer nañu ni tasawuf moo làq ak jub te dafay tere nit ki ci lu ñu koy yedd daal di wax ni wa baaduhum yasumuhu lil kasali wa hubbi shahwatin wa kufri almalali am na ci ñoom ñoo xam ni dañuy ŋàññi tasawuf waaye ak taayal rek la ko tax di ŋàññi ak bëgg bànneex ak bari yokkat daal ni wa baaduhum yaqulu haza ghulw fi ddin xiina ma taraahu saw mu ne am na ci ñoom ñoo xam dañuy wax ne lii ak teengal diine la tasawuf ak teengal diine lañ ko jàpp waaye mu ne loolu njuumte la ci ñoom wa baaduhum yaqdahu fihi jahra mu ne am na ñoo xam ne moom bu ñu wax ci tasawuf moom duñ ci am kersa moom dañuy dal ci kaw nu mu leen neexee yufdi li kutbihi al-qara wa zifa dañuy wan téere tasawuf ginnaaw duñ ko gëstu sax ba xam ne ci nekk dañ koy saaga rek ñu du dëgg mu jeex daal di wax ne waaye nag in jahilu tarshidahu lil xalq wa fadlahu alladi bada bil xaqi fala
waari shamsa kawnu zil ama laysa bi mubsirin biha fawqa sama waaye bu ñu umpulee jubal gi tasawuf di jubal mbindeef yi ak ngeneel li nekk ci tasawuf buñ ko réeree dee nañ xam ni jant bi nag gumba gu ko gisul du teemu doon jant nekk ci kaw asamaan si noonu la waxee ñu daani wasaatul midaani laa yux fiha ibaau namlatin sulukan fiha xàll bu yaatu it wenn xorondom lànk du ma ci jaar du ko tee doon xàll bu mu doon daal ni kalla walaay dan nisul mutahara xawlu zawit dana si mata tahara daal ni li xas laab ba noppi ñettee taxaw naan lii laabut du teemu laab wala sa yax fi boolu wala askiya xasadu zil ilmi wa jahlul aqbiya daal ni ñi ñaw ba yàlla may leen ak kawe ci kaw seen ñaw googu de kañaanu borom xam-xam mbaa réerug ab daf du leen tax a suufe daal kon loolu des nga xam ne uslub bi mu waxee ak ñi nga xam ne dañoo dégg nii muy jàngalee dañ koo déggee weneen dégg mu bokk te aw dégginam waxi wute ñoom waxeenu noonu déedéet waxeenu ku leen di ginti li leen leeral nag la waxee ñoom bokkut ak teng gi nga xamante ne daf ko teng ànd ak yéefar boo xamante ne bu sañoon dina yonte bi du taxaw kon bu dee am jàng képp la ñu ngi ci daara joo xam ne jàngale na lu mat a jàngale na ko bu dee ak xam képp la ñu ngi ci daara joo xam ne lu mat a xam ne xamle na ko bu dee njiit képp la am nañu njiit loo xam ne jëlul ñuy jëgaan fenn njiit mat na sëkk limto ndax uslub bi mu waxee ak ñii bokkut ak uslub ba mu waxee ñi nga xam nag ñoo bokk benn diine benn déggin tasawuf nga xam ne ñoo bokk diine ji bokk déggin ci tasawuf moom ñooñu waxut moom di jéem a noonu ak ñoom baa ngi contre ak ñoom loolu xel xalaatu ko léegi àndul ak ñoom jàppal ni léegi da ngeen bokkul aw déggin lañ nekk nga bàyyi leen ñu liibar nga gëm ne ñu ngi ci dëgg ndax li mu wax mooy kullu waliyin zo tashabbusin abat bi dayli man arsalahu alhaqu samat wali yépp ci mbiccul yonente bi mu yàlla yónnoon rek ci lañ jàpp kon foo ci jàpp rek baax na jàll kon loolu mat naa yeewu te di ci yeete waaw mat naa yeewu te di ci yeete principe yi Sëñ Tuubaa daan dund mooy dëgg gi nga nekk bu la ci dara mën a jële caaxaan ya keneen nekk bu la ci dara mën a dugal Sëñ Tuubaa wootewut jaar ci rewolte wootewut ab xeex ci ay ngànnaay waaye li mu woote mooy li gën a rëy ci àdduna ndax da nga dem ba mbooloo fekk si la moo xam ne comme ni mu waxoon ne la ku nekk ci dara ni ku ma topp ma dem ku ma topp ma dem doo am lu may boo geesoo gis mbooloo ci gannaaw loo yor at na ko joxe ngir yàlla foo geesoo gis ko ku la ko at na jox ngir yàlla loo yor at na ko joxe ngir yàlla moo dul wër àdduna ba mu daj doo gis ko la ko at na jox ngir yàlla ba ci kon war ma ji ñu andi ci biir yoonu mu rek war maa lante ji ku ko def li seen daal waxoon ne àdduna mën ngay liggéey nii ñu jàpp ne ku ne ngay liggéey waaye bu ñu demee ba yomal xiyaam ba lépp teew danañ xam ne man amila saalihan fa li nafsihi fii ci àdduna dafay leer lépp loo def sa bopp nga ko def loolu mooy def loo def sa bopp nga ko def léegi ba ci war ma ji nga ànd ak sa waajur wi la jur sa doom bu ñëwee bu lay warmaal du ko tay sa waajur wi la jur bu fekkee ni nga woo ko warmaal sa doom bu ñëwee bu lay wedde du ko tay naka noonu kilifteef gi yàlla doxal sa diggante ak nit ko mën a doon boo ko respecté ka nga war a yilif ëllëg bu ñëwee dana ko respecté boo ko respecté wul ka nga war a yilif ëllëg bu ñëwee dana la safaan te du ko tay kon nit lu mu def boppam la ko defal defalu kenn Sëñ Tuubaa loolu la doon jàkk kon nañ xool dëgg-dëgg principe bi Sëñ Tuubaa doon digle mooy utiihu ilaahi xaadiman lil wasilati mooy damay topp sama borom di liggéeyal sama wasila ci ñaari mbir yooyu ci la nekk nañ xool principe bi ñu daan jàngate muy wakkiirlu ci yàlla ci di ko jaamu féetale ko jaam bañ ko boole dara ak sukkandiku ci sa bopp ci wàllu liggéey te bañ ca boole ay kafekere ak i caaxaan loolu principe bu Sëñ Tuubaa nañ xool principe bi mu daan jàngale muy pas-pas bu dëggu ak jëfee li pas-pas bi sàkku waxuñ ne nga fas ko rek mu jaax léegi jëf ji moo koy taxaw nañ fexe ba xam principe bi Sëñ Tuubaa daan woote buñ ko defee duñ sukkandiku ci ab naar duñ sukkandiku ci ab tubaab léegi lim andi doy na ku ci sukkandiku da nga jàll addina ak alaaxira al hikmatu dallatul mu'min daan doxe muy lu baax moom ab jullit ko moom foo ko fekk mën na ko jël am na ci moom di ko laaj ne ko léegi lawraat yi ñeneen def mbaa ahsaab yi ndax sañ nañ ko jàng mun leen fu ngeen ko fekk mën ngeen ko jàng fu ngeen fekk lawraat bu benn wali def mbaa ahsaab bu benn wali def rek jox naa leen ndigal ci ngeen di ko jàng kon loolu mooy dafa jëfandikoo li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne lu baax ab jullit ko moom fu mu ko fekk na ko jël kon xam-xam bu mën doon nan ko jàng nan jàng mbooleem xam-xam yi adduna yi xam-xam scientifique yépp nan ko jàng waaye buñ ko jàngee ba noppi nag nan ko liggéeyloo ci liggéeyal xaqiida bi ñuy dund nañ ko liggéeyloo ci islam nañ ko delloo ci biir islam ku ne xam ne ne sëriñ bii ñu nekkal tey ñu Sëñ Saliou bu fekkoon li muy liggéey amul beneen affaire bu ko taxaw na jóg bu dul adduna da ngay taxaw waaye ku tàmbali ba ngay doon ko ne ko tuuti ba toll ci âge bi mu toll te bés bu set du tekki ak laxsaan bés bu set da ngay jàpp ne tey la tàmbali tey lay door a tàmbali ku ne xam ne ne bu fekkoon ne adduna moo ko tax a jóg du dem na
ka adduna taxoon a jóg bu demoon ba toll fii mu toll day daal di noppalu ji nag léegi di set organisé sab mbir yi teg ko ci yeneen loxo ñun yeneen ko lijjanti te talatuma ko def waaye mukk ci àdduna bis bu set day mel ni mi ngi doon tàmbali te luñ ci ne rek moo ko yéene yàlla moom ci bopp kon xamee nañ fi ni am na leneen lu ko tax a jóg lu dund kon fa yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon muy di woote diine dem ba adduna ni kër ni këpp ci kawam mu seddale lépp continuer ba bi mu fiy jógee mbubbam dañ koo tayle ci ab yaxoot muy sàkko lu mu dundee dund boobu la sëñ bi di dund parce que ni mu koy dundee mooy ba muy door a tàmbali ak bi mu doonee ba adduna ni kër ni këpp ci kawam soppiwut mbubbam daan sol soppiwut ni mu daan waxee soppiwut li mu daan jëfandikoo soppiwut dara ci ay mbiram kon xam nañ ni adduna taxu ko woon a jóg leneen ak tax nag loolu nañ ko bàyyi xel islam kon nangu na nga jàng xam-xam bu la neex nangu na nga jàngee ko fu la neex waaye pas-pas nag mayu la nga jàngee ko fenn fu dul ci biir daara ci ndax dafay wurusu gànneeru woo xam ne ëpp naa sàggane te yonent bi ne ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ku ne ci yéen ab sàmm la te sàmm bu ne dinañ ko laaj lam doon sàmm ba ci sa doom boo ko dugalee ci école bi muy jàng mënoo ko ñàkk jàng na jàng waaye del xool pas-pasam de buñ ko naree yàq nga sàcc ci pexe danañ koy bàyyi xel am na fii ku jàmbaar yoon benn murid boo xam ne préfet la woon xaw ma ab gouverneur ci Dakar waaye day yar ay gone ci ñuy sol forog ak caaya la ñuy sol bu ñuy jàng ci école bi la ñuy jàng waaye forog ak caaya la ñuy sol bu ñu ñëwee dañuy jàpp di julli waxtu juróom yëpp léegi forog ak caaya bi ñuy sol bu ñu demee xale yi dañ leen di rey naan ñi nangam jàpp ne dañoo tabe waaye bu ñu ñëwee ni mu leen taxawoo ci njàng mi ci biir kër gi jamono bu ne ci 5 premières yi ci la ñuy bokk léegi kon kooku jàngale na ni sa doom mënoo koo ñàkk yabam jàng ci école ba waaye na nga koy contrôlé waat na nga fexe ba jikko yi nga xamante ne moom la diine ci laaj tariixa bi laaj ko bu mu génn ci moom na nga fexe ba xam-xam yi ñu war a jàng boo ko ci kenn raw waaye loolu lu may jur di lijjanti wàll la ci doom loolu kon ku ne war na koy bàyyi xel ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati ndax bu dul loolu nag nga wàcc ko rek mu demee lu ko neexee lu ko neex ñu dugal ko ci moom te bu dee ci wàllu li muy dunde ak fi muy dëkk ak li muy fajoo lépp nga di ko lijjanti wàllu pas-pas ba dara ñëw la ci responsabilité bi yaa ko gàddu ci kanam yàlla loolu jullit ba ne war nañ cee bàyyi xel léegi nag jëkk may jeexal waxtaan wi danañ ci dolli tuuti rek loo xam ni day yuy xew ci suñu biir ñu di ko dund te lii ma doon nett li ci alxasul fikri yi suñu diggante ak yeefar yi gënta dansé lii te ci suñu biir lañ koy dund loolu war nañ ko bàyyi xel bokk na ci loolu nit ku bokk ci diine ba naka di woyofal diine jullit bu koy def na nga xam ne yaa ngi liggéeyal yéefar bi loo xam ne li yéefar bi mënu ko woon liggéeyal bopp kon ab jullit dafa war a fonk pas-pas xam li muy tekki mu fonk ko bañ a woyofal julli yi juróom bañ a woyofal koor ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy nekk ci biir weeru koor nga gis ñoo xam ne dañ koy manifester ni wóoruma mu mel ni loolu dañ koy ndamoo loolu mat naa bàyyi xel ndax bu fekkee da ngay xeex ak ab yéefar ba noppi di xeex sa bopp ci biir ba yéefar bi mu mujj ne ginnaaw la ma doon xeex ma ngi koy def léegi kon naatoo loolu dara jël ko ci nañ fexe ba pas-pas ñu fonk ko nañ fonk julli juróom ndax moo doon xurratu ayni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ni wa xurratu ayni fi salaati bu kenn woyofal julli ba noppi di ko ndaw da nga gis fii ku naan man du ma julli naa nga mag waaye loolu wax bu yàqu la dara jël ko ci àddina sëñ bi wax na ne fii nenu képp koo gis muy ku ngeen gis muy woyofal njàngum alxuraan mbaa njàngum xam-xam mbaa mu woyofal diine ci xalaatu boppam la ko teg waaye tegu ko ci xalaatu ci waxi Sëñ Tuubaa ci ndigalu Sëñ Tuubaa loolu sëñ bi wax na ko fii sëriñ Sohaybu bi daana bind leetar ñu koy tarbiyeeku di leen wax ni leen ku ci mën a boole jaamu yàlla gi ak liggéey dinañ ko boole ku ci mën bàyyi ma fi sama liggéey te dem jaamu ji sa borom sëriñ Basiru dox na ci biir weeru koor ba fekk fu ñu doon pétane mu taxaw woo jëwriñ ju mag ji ba mu ñëw mu ne ko liggéey bi bu ñu koy def bëgg a mën a gën a jaamu yàlla tax ñu di ko def ku ci mënta boole liggéey bi ak jaamu yàlla gi demal nga jaamu yàlla te bàyyi fi liggéey kon la Sëñ Tuubaa daan wooyate moom lañ ñu woo jëme ñoom ay doom nañ fexe nag ba tënku ci buñ ci tënkuwut lay waroon dox su diggante ñoom ñun ñoo ko dagg ñu góorgóorlu bu baax fonk xaqida fonk julli fonk koor respecté waru koor ku wóor ci nga dugg même boo amee ngànt da ngaa war a làqatu waaye taxaw ci biti biti ko fi manifesté dara jël ko ci àddina dafa ñaaw sax ci def ab jullit rawatina ab murid asaka lu ñu war a fonk la loolu des na ko waxaale ngir ci yàqu-yàqu yi xew la ndax nit mën naa dem ba jàpp ni asaka ak sarax ñoo bokk te ak sarax bi nga xam ne da nga koy génnee surtout sarax yi xew léegi nga xam ne da ngay dem ci sëriñ boo xam ne da ngay génne ñetti sondeel wala mun nga damay génne ji ay almet wala mun la génneel ay pusa nga jël ko wane ko ci sa bopp mbaa ñetti bekki suukar saxee ko loolu du asaka ji yàlla doon wax asaka yonente ba muy yónni Muaaz ibn Jabal sadaqaatin tu'xazu min aghniyaa'ihim wa turaddu ala fuqaraa'ihim
yàlla farataal na ci ñoom ay asaka yoo xam dañ koy jëlee ca ña woomal ci ñoom delloo ko ci ña ñàkk dara jëm si ko ci jëm yonent bi sans lépp defar adduna bi ko taxaw na jóg Sëñ Tuubaa ñëw tundal loola ba àgg ci ne taraahu fiya aynu kulli man nazar yonent bi ñàkk bu ñàkk morom ku ma xool rek da nga ko gis ci man kon loolu ba tey nit ñi war nañoo góorgóorlu ba exemple boobu nekk ci ñun dëgg nag mi ngi ciy feeñ ndax ginnaaw foo dem ñu ne murid ñoo fa gën biñ demee ba yàqu-yàqu yi am ci àdduna attentat yi bari ba nga xamante ne tuddoo ab jullit sax fi mu toll ne day tekki ni daanaka dañ lay yóbbu ci martaba boo bokkul muy terroriste lañ lay boole tey ñu murid ñoom amul benn problème loolu liggéeyu Sëñ Tuubaa nañ ci gën a góorgóorlu waaye nag nañ fexeel ba bu kenn xaajale suñu diggante suñu bokk loolu li ci mat a bàyyi xel kon diine moom mbir la muy jëfee waaye du théâtre kese bu ñu théâtre képp nañ ci góorgóorlu bu baax te fexe ba takkutoo doon benn xaajale yi dox ci suñu diggante it mu doon ay xaajale yoo xam ne adduna képp ko waral ak xëccoo adduna ak yu ñàkk solo nañ fexe ba muy dañ nañ fexe ba jamono bu ne nañuy gën a góorgóorlu di jéem a dëppoo ñun ci suñu jëm bopp di jéem a ànd nit ko wax ngénte mënta dem léegi jëri naan bàyyi naa ko boo léegi bu ak ngénte bul dem nit ko ku la waroon a jaale si sama diw faat ne jaale si wu ma nga ne bàyyi naa ko dina waxut loolu dafa bëggoon ñu ànd di jàppalante nit ki la la rëcc ci moom nga am ci tolérance ci sa diggante moom ba ki la xañ nga di ko may ki la tooñ nga di ko jéggal jàppe sa bopp sa moroom nga jàppe kon si jëm bopp ku la mag nga jàppe kon sa baay ku la féete ndaw nga jàppe kon sa doon bopp lii nga xamante ne moom la dina jàngale woon Sëñ Tuubaa ñëw kat jël na ko doon koo xamante ne aw ñambaas rek la ci dina yontam sama ji mu andi woon ndax nee na tey ma sabatale mu safaani ax naa ya mii nii xan adan wa mit fani kon loolu ñun dañoo am ñaari cër war nañ ko fonk te fonk ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu